فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. إن الذي لم يدرك ba julli mu mat te bëx dawul xablawul xiblab sëriñ saañi ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te bëx dawul xablawul xiblab sëriñ saañi ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te bëx dawul xablawul xiblab sëriñ saañi ku dul sëriñ Tuubaa bu jullee sax ci diig dana diig bu dee say at dana say ab diir sëriñ baa ngi li tax ñu naa sëñ bu mag bi duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seere jëfam yaa ngi dëkkam ba moo mag jumaam mag am ngërëm gën a mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi nangul na yàlla nangul yonen ba nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi loo sopp loolee dalay far soppi sopp na nag yàlla ak yonent ba ñu dal koy soppi may yaa ngi budul ko nag Bamba Afrique gépp jaamu xërëm moo raadul islaam ji tey jaa gi dugub yaa ngi ba noonu yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqat Bamba ni déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi daa def na yoneen ba def daa mu jawoote te gën aw nit sëriñ Bamba yi dee tax mu jëm gaa ngi tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus ta ndar jaa ngi keroog ba ñuy signé tey siiñ naa allahu du poor Bamba ni allahu akbar yàlla buur baa ngi numéro 4 la Muhammad li arafe di kaat wallaahu yaxsimu kuy laaj kooka tey maa ngi sayam laa yanu tey seytaane yi bëgg a far ngirim mii maa bañ danaa waat wàcc waat gaa ngi billaahi wallaahi sunna su Mustafa ak ñi ko roy danaa ko dundal dandal caaxaani gor saa ngi mu samp ndëndëm nee na mooy lislaam ji waaju ko fël ci lay mujj fële samp bi yàlla buur baa ngi ku ñam li sëñ Bamba ñam jam jam ya jam yaramam ku daj li sëñ Bamba daj jam jam ya jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sa mbër tubaab baa ngi moom rek a songoog tubaab bii nag lu mat ati at te attewuñ ko te wowul wàllu njol maa ngi te yokkiwul te yàqul der ba saalitu nit te yokkatul yuuxuwul kamil bu mat baa ngi mboolem ku léew toog tubaab bi ñetti ngaw ñaq nag moom nag muroo foog tubaab bii fët ko mbër maa ngi maa yomb yomb la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni jàmmi yi laa ngi lambar na yomb la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni jàmmi yi laa ngi ku dem ba jeewal te jéeloo lenn jaaliwu ñuy bokkam du seen màppandoo nii leen ko maam yaa ngi ku dem ba daw me dammoo déewoo rafoo tadawoo yow sunde ñépp salaan ngeen ron gu ma gaa ngi indil ma daaji ma bindu si lëf ci làkk walaf ci sang bopp sang nag maa sam ba sangaate géeju ngëneel la di dàggay xéewalug ña ko gis te aar nañam jamonoon teel déglu leen maati jirim yi ak baaya yeeg miskiin yi ñépp la fat keram lañuy yendu moo ti ñal ñu bon ñaati te ba waxoo daara seetantal ko seetlu ba tey yow foo na bi nasri jàngal leen ni aayaati toppaa ko nub ay magam ak waajuram biiram rakkam ya wuuf ña mu yor ci yaatu ak yeete sëriñ si ak ña ñu boot bennoo gërëm ko ba fab tampe ngërëm jox ko muy bànkub njëriñ yaati maa kaana fasan xaliisan bal bi rahmatihi lil xalqi laana wa miksaarul fu yoo daati kii saadikut xëy di maj suuban na bitti ba mel la biir ba mel gore dis gor liy meloom waati yéesul ëppul yéexulit diisul bewul waruwul yàkkamtiwul laawul
du xeeb ku ñuy teete jayoog jeeg wutu tur doo gis mu gaar ko ci mbir laajal ma ñuy surbi ñooy xam bii galen xaati du tëgg bàkkaar du tulliw ay goor bu mu yor du reyaat jum fas du mam mu fas du lu péeti imam la di su ko sabal xol bayaanata set filan la may nii du gottee mbaa mu gëddaate ña koy jox ak ña ko laaje yem du tontu lu dul lu set du xol bii teg cay ree du diktaate maa xaala laa xattu illaa fii tasawudihi jaaraama waaj a ko wax kii mooy wayam waati jëmbët yamaa moom jëmbët suuxat ko nemmi ko moo di liggéeyam du laaj nit foofi far féete siyaara ak addiyaak wax jàmm sa kolu bon jub xocc dëggal yi téem la tiime koy woote yeesal na daaru minam ak poroxaan dundalit yeesal na daaru minam ak poroxaan dundalit warab yabaayam amoon du wor du boddaate walam ya ji min sawil iflaaxi wal bulaxaa bi sajrin wa sihri min usril ajiyaati demal ba tiit daaru tansil ak mbul ak yani mel état PNC du xam lam naal du wokkaate ku dégg lii war a xam bii sang xam-xamu doon ngir portale catalogue day junj mbir tuuti ma far biral ko ci sant ak bakk moo di doonay sëriñ Basiiru turam waay Muntaxa saati na yàlla dolli ko wér ak jàmm ak gudd fan te def nu soppeem budul bii joo ko jàddaate yéen gaa yi mbul bàkku leen am ngeen ko kenn amul yéen gaa yi mbul bàkku leen am ngeen ko kenn amul seen bàkk waa ngi na ngeen may ñaanale tuuti wut leen a wut ngërëmam ngir kii ku am ngërëmam am ngërëmal ña ñu daa dikk ak ña ñuy seeti aboo mu sikk ma dib laa fay te bëgg a dabe mu indi askat di yaam tey duy du ndab yaati mooy sant bay sant baay ak doom te xam li mu xam du parti mu këgga far loo du xeebaate mucc ak mos ak ndolle nag njéggal wér ak gudd fan jàmm ak jag ak yegg tawfiix ak ndimbal yaati dërëm ak ngërëm xol bu sedd ak barke yàlla na wal jinni wa saytaani wal balaaya wa an siraaril xalqi war rataaya wal jinni wa saytaani wal balaaya wa amirani bi tuqaa wa nuuri wa suudi wal waraayi fi duhari wa maskani jal maskana al xufraani wa rusdi wal irfaani wa ridwaani wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida wajal wudd ban maskana taallumi wal mawdi an fikraati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa tahlimi wa maskana tasibi wa tafhimi wajal maskana xurujin min sulam linnuuri wakfi anhum kulla man salam wajal wudd ban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i wajal ya rabbi ahabba maskani في الأرضنا لك وللميسن والتعم داريا عن الفجور والفسق والباطل في دهري وانفي الوباء والبلايا كلها أنها وتيب شربها وأكلها واجعل أريمنا أريما آمنا وكن بنفسي كفيلا دامنا واجبل لها خير من الجهات الشت واكفها عن الآفات أطني أني شيطاني يا جليل ومسكني وكلما أهول يا الله يا عفيف يا سل أمري يا فايق الخلق مال بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد وهكذا دنياي ما أخرايا ففيما نسري في رثايا واصرف أصاب النار عن جملة من بي تعلق من أبناء سمل وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إسر ودبا يا صمد تولني ولا تكلني لآن وارحم جميع مسلمين أبدا وصليا وسلم سرمدا على محمد الوسيلة لك وليهب حسن الختام للنكا والتصرف صلاة لصعب
الآله وهب لي الإجابة ربي إنك قلت وقولك الحق ووعدك صدق فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة وعيسني من كل ما أستغيث بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا خلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع دعائي. رب لا تسرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك وليا يرثني. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربي أوصني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أحمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب نجني من القوم الظالمين. ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة نفارق به إبليس وما والاه ونلاسي بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. waaw borom wadde dóor na ngor ca noon yanu góor mu taaj ñu ceeb teg ca ay got nan ca lekk ba suur. waaw borom wadde dóor na ngor ca noon yanu góor mu taaj ñu ceeb teg ca ay got nan ca lekk ba suur. adduna ñaar ñii ku koy am dang fi def lu ñu xam muy xel akum koom. ku am xel koom ma jóg di ko diir te am xelay xellu ci ndaw daw di dàq lu baax ba jot ko nëb ko tabañ koo sànni baaxe ko wóor. koo xam ne kii lu ma saa bay jox ko léppi magam du denc ngir fàggu duniyaa naa gindeeti ñi réer. Cheikh Moustapha Cheikhi Fadal Cheikhi Abdoulahad Cheikh Abdou Khadir de lu mu bay jox na leen ko bu wóor. ba dund daa jafe ko daay tegee su ko bët la daa lebal lépp lu mu am yàlla mi sunu buur. waaqidoo laaha xardan yow tegal asanan. sëñ Saliwu yoon wii la jaaroon démb tey ca la jaar tey nag yu daaxif ja yàlla sañ tamoo dige woon ku fab dërëm jox ko an faxtum ja yaa nga ca biir. sëñ Saliwu am na lum daa wax na ngeen ko xalaat ne yoon wi daa am lu muy bañ naa ko wax ba mu leer. sëñ Saliwu am na lum daa wax na ngeen ko xalaat nee na yoon wi daa am lu muy bañ naa ko wax ba mu leer. nee na yoon wi daa nanguwul dem leen ba noppi ma ñëw yow njiit li yaay jiitu ñii lay topp sa mboor. looy digle day fekk loolee na nga nekk ca yow doo jublu Saalum digal say dongo jublu Kajoor. ku sax ci jub ak liggéeyal sëñ bi am ñu la roy ku dëng am ñu la wër ñuy tooñ ñu xolli gu nóor. koo xam ne boo fekke woon tey jii jumaa ji sëriñ Tuubaa digle danga ci def saw ñàkk jox ko lu wóor. ma sant daaraam yi ànd ak moom te tokkiwunu ba fi daa metti lañ see yoon ni ngeen di fa wóor. waa jàppandal ngeen sëñ bi lépp bëggam yàlla na jàppandi seeni mbir ba ngeen defe woor.
li gën ci nit ku ne muy muccuk tey gu ëllëg yàlla nañ ko may waala gan ñuy cant gu foor te ñaari leer yi di leeruk àdduna ak fa nu jëm yàlla nañ ci leeral mbirum waa ñaaro bañ defi weer te gaanu xéewal gu xuus ci géej yér mën a nag yàlla nañ ko teeral ca ngéejaan jox ku nekk sa muur xàbb gisañ moodu xabbaan daa duyee ka duyel yàlla nañ ko xëpp ca xabbaan ñëpp lekk ba suur te waa njurul yàlla nañuy am luy jaral ku ne fëx di leen siyaaree ka sargal ñuy fegal ku ne toor te yàlla na yàlla fa baat am xel mu mat ak i koom sottil ko gaayee ca xel koom nag mu law ba galoor te donga ndookaa yi mboolem yiw bu nit masaam ci daara yàlla na ko waa ndookaa di làq bu wóor jaaraama képp ku dem xel koom liggéey yi fa bis ngir am nga ndam ku liggéeyal sëñ bi yanki lu wóor kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bile loolaay ndam lu wér lu ma wóor sëñ Bamba nangu ne kii saa dooma wax ko ca kaw ñuy dégg Seex Mustafaa firndeel ko lii di lu leer loolee da koo soññ tax koo farlu yokku gëmam te bu ko neexoon mu toog talal togge sol saba door sa jikko ji na ci yow mbàkke mbooloo mi yokku ci tus soppiku woo tarfatal ay nay ni yaay li bi door xiroo ci aw ñam dangaa ñam yàlla wuute nga teyib de moom li yiteem mooy maafe ak wata boor yaa sàmm ko lëre ndax doo jàpp bàyyi mukk taam ñu feesa ki bon bon ci ay bi nga muur yaa boole mbooloo mu féewoo ñëpp wuute xalaat jàppalaat ku ne jël wàllam da lekk ba suur te kat du yàq sa digg ak yàlla ak la la war yaa wecci lii doo ci am wétal ku wet di ma dóor kii sàkku àddina ñëw kii sàkku laaxira ñëw te doo ci jëw kenn doo jaan rekk xes ak a ndóor noppalu wul woon te noppal gaa yu noppalu yi sëñ Saliou amul saabu muy féexloo ki leewi teraar xaw fu rajaahu ayaahu yërmandee di mbiram ba kenn du mer te sa digg ak yàlla len da ko loor teemaa taxaw du fii te ñaanaat jéggal ci barke Moustapha ak ñu baax ña ma àndal barkeb sëriñ bi ak nga sax fi ndigalam fon mën a jëm nañ fa dajee ki xéewalam yàlla na la boor sàmm te may nu diina ci barke sëriñ Mbàkke borom Madina فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhanactu TV te nga bës cloche bii إن الذين لم يدركوا